asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di leen wax ne tey damaa fas yéene ñëw indil leen secret boo xam ne si wàllu diggante yi lay dox muy tey mooy seen deuxième numéro ndaxte semaine bi yëpp dama leen jox ay secret boo gisee may def loolu mooy dañuy bëgg dimbalante ak yéen te yàlla mooy nangu ñaan ñun luñ xam mu tuutu mu bari dañ ko séddoo ak yéen di ñaan rek yàlla mooy nangu lépp. kon moom yàlla suñu borom ñu ngi koy ñaan jafe-jafe bi ngeen mënti am di ma yaakaar di mu topp ci samay secret wala ñi may defar sax te leen a jox ngeen gis ak ngeen ñàkk a gis yëpp lépp nañ ko wekk yàlla suñu borom ndaxte moom mooy mottali ñun yéene rek lañ am kon yéen yàlla mottali yéene yi ba seen jafe-jafe yëpp mën a réglé wu seen problème yëpp yàlla mën ko saafara incha allahu rabbi ndaxte yàlla rek moom mooy nangu ñaan ñun lépp luñ mën daal dinañ leen ko def jox leen ko fii ngeen def ko te ngeen jiital si ragal yàlla lépp lu ngeen si def surtout ay affaire nopp yi jiital leen si ragal yàlla ndaxte sëy neexatut diggante yi neexatut da nga gis ñaar ñuy ànd bëgg a sëy problème di am ba doo xam daal waaw loolu moo tax ñuy góorgóor di leen jox secret yi kon yéen itam ngeen jàppale ñu si ngeen di ko def si lu baax ñun tam ñu mën si am yool waaw te itam di jéggalu ñi may woo duñ ma jot wala ñuy envoyé message may yokk tontu maa ngi siy jéggalu ndaxte ñun duñu ay sëriñ dañ leen koy wax di leen ko waxat dañuy ne si yeneen mbir dëggal dañuy dimbalante ak yéen si yaakaar gi ngeen am si ñun waaye tôt ou tard ku ñu yónnee message dinañ ko tontu bu ngeen ñu woowee jotulee ñu ngeen bàyyi ñu message xanaa message yi caaxaan yi lay bañ a tontu mais message koo xam ne fulla ak fayda la may wax moom naa ko déglu dégg nga waxtaan ak moom seet la ma si mën ma def ko incha allah kon tey secret bi may bëgg a dugg nii ak yéen mooy turu yàlla yi ngeen gis muy yaa waduudu yaa badduxu yaa haadi dégg nga da ngay bind bu si nekk ñaar fukki yoon yaa waduudu ñaar fukki yoon nga koy bind yaa badduxu ñaar fukki yoon nga koy bind yaa haadi ñaar fukki yoon nga koy bind waaye nag yaa waduudu soo ko bindee da ngay yaatal waaw yi gis nga ñaari waaw yi dama ko yaatalee yow mi bëgg bind sa tur si kaw ki nga bëgg bindal turam si suuf dégg nga ñëw si yaa fekk loolu da nga koy bind ba muy ñaar fukki yoon comme ni nga ko gisee yaa waduudu ñaar fukki yoon nga koy bind nga ubbi waaw yi bind seen ñaari tur yi si kaw ak si suuf yow mi bëgg na nga nekk si kaw ki nga bëgg nekk si suuf nga tëj waaw yi nga dem si yaa badduxu benn waaw rek moo fa nekk da ngay yaatal waaw boobu yow mi bëgg na sa tur ne si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf nga ñëw si yaa haadi xaa bi rek fekk boobu tam ñaar fukki yoon nga koy bind ba tey dama bëgg mu leer ñaar fukki yoon nga koy bind yaa badduxu ñaar fukki yoon yaatal waaw bi soo bindee tur yi ba pare tëj ñëw si yaa haadi nag da ngay yaatal xaa bi am na côté bi ne si kaw comme fi ma def ton nom bindal foofu sa tur fi si suuf beneen xaa bi xam nga ñaari pàcc la si suuf bindal yow turu ki nga bëgg kon bu ko defee bind nga yaa haadi ñaar fukki yoon ak tur yi bind yaa badduxu ñaar fukki yoon ak tur yi bind yaa waduudu ñaar fukki yoon ak tur yi dégg nga su paree nag loolu da nga koy def saafara ndox bu yem dégg nga jarul muy bari nga di si raayoo mais saa boo raayoo rek jël sa kurus nga jàng yaa waduudu yaa badduxu yaa haadi yaa waduudu yaa badduxu yaa haadi di ñaan tam si yàlla suñu borom bu fekkee ne sëy bu naqadi la nga ñaan yàlla neexal sëy boobu bu dee diggante bi naqadi la ñaanal yàlla neexal diggante boobu bu fekkee ne itam koy nekkar la te bëgg sëy am seen diggante ñaanal yàlla dimbali leen yóbbu leen si sëy boo xamante ni dana barkeel te dana am teraanga te dana sedd guy dégg nga maanaam daal yow mi nga xam ne yaa bëgg yaay ñaan si loolu lépp loo si bëgg kon tey li leen indil loolu maa ngi leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah